يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon jitaay yi ñu amal gi yéen ci koor itam ni leen ko indilee nañ ko war a joxe e ca war yëpp waaye dafa am dénkaane buñ sëriñ bi dénkit ni buñ bëggee mënee jëriñoo suñ koor ngalawaay nañu joxe kon suñ koor ci nii mu ni suma siyaamu fantabi lam yanhasir fi adamil akli faqat la taxtarir fa rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fii siwa majaa mu ni naga bàyyi xelkat naga yeewu ci ni koor yemul ci bàyyi lekk rek ak naan bàyyi lekk rek ngalawaay kon bul waru nag ndax nee na kat bari waana aji woor joo xam mi nga xam nag mbooloo mi woor te nee na kooram googee du ci amee lul ëpp xiif rek nag mu ni fa sawmu an yasuuma kullu udwin wa an kulli maa yufdi fatan li sawin mu ni koor daal mooy nga wooral sa cër yëpp ñu woor ngir mën a bàyyi lépp loo xam ne luy indi bànneex bu yàq koor ga la mu ni amsik ani nazari lil xaraami wal mashi wa samhi mahal kalaami mu ni na nga jàpp nanga wooral sa xool ci lu araam ak dox ci jëm ci lu araam ak déglu lu araam ak wax ju araam mu ni wa kulli fikratin radiyatin kama am sakta an aklin wa surbin ulima mu ni ak bépp xalaat boo xam ne bu bon la xalaat bu bon doon rek nee na nga ko teg fi suuf comme ni nga bàyyee lekk ak naan mu ni wala tukassiri suhuura wal futuur mumtali al batni fatuh ramal ujur mu ni bul li baril nag lekk xëdd ba ak ndogu la bu ko topp rek ba sa biir fees del ndax ne loolu kat day wàññi yool ba nag day wàññi yool koor ga de lu ci ne nag baax na waaye danga koy def lu yem rek teel a dogu baax na yéex xëdd baax na waaye nga jël si lu yem nag mu ni kullu man am la batnahu taam wa aksara surba alayhi wal manaam fa innahu mahal bahimati stawa isfaatahu xayrun kasirun fa tawa mu ni képp koo xam ni feesal nga sa biir ci aw ñam ak lekk toftal cay nelaw rek te ñoom ñaar nag saa bu ñu jiitoo nelaw a cay topp nee na kat kooku na bàyyi xel ni moom kooku na bàyyi xel ni moog bahima yi dong ñooyam nag ndax yiw bari faat na ko te mu ànd yaa ko coono dong nag mu ni wa baadahum yaakulu aklal baqari waxta futurihi waxta sahari hatta yakuna batnuhu saqila jiddan fasaara qalbuhu masqula mu ni waaw hatta jiddan fasaara qalbuhu masqula an zikri rabbihi wa yaddaahi siyaam wa huwa la yahwi fatilan fil qiyam mu ni am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy lekk ni aw nag rek xam nga ni aw nag wax nañ du regg day lekk ba sonn rek waaye nag fi ni neen ni def ngay def lekk ba ngir regg bàyyi suur wax nañ nag du ko def nee nag am na ci gaa yi ñoo xam ne dañuy mel ni bu ñuy xëdd wala ñuy ndogu waxtu ndogu wala waxtu xëdd wa dañuy mel ni nag rek ba seen biir fi dis gan seen biir fees dis gan nga xam ni seen xol bay day soxla woo leneen lu dul tudd yàlla nag seen xol du soxla tudd yàlla leneen kay lu wuuteeg tudd yàlla la xol bay soxla te mooy nelaw nag rek bu ko defee nag waaju nee ñu koy wooyee nag aji woorkat bi te nee na amul dara ca kooram ja lu toll ni fàttil mooy lu gën a ndaw li nga xam rek aw ferñeent mais waaju du am nga xam ni day mel ni nag buy ndogu ak a xëdd nee na kon mu tëje ko nag ni kon ahsanallahu minal xururi wa kulli ma yaduru fi duhuri yàlla noonu yàlla musal ci waru xam nga waru mooy di def lu baax ndeke am na lu koy yàq ci biir tey googu loolu mooy waru dina dal ku xam dina dal borom xam-xam dina dal ku réer
waru ku ne la mën a dal moo tax sëriñ bi moom la tëje way wi te ni kon wax amin ci ñaan googu ahsanallahu min al xuruuri wa kulli ma yadru fi dóori yàlla na yàlla musal ci waru ak lépp loo xam ne luy loral rek ci diiru jamono asalaamaaleykum wa rahmatullah